Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Türkçe yeni bir derse hoş geldiniz. daleen ak jàmm ci seen njàngum turki tey li ñu indi tey ci xam mooy làkkub turki dañuy indil maanaam benn genre waxtaan wala ay bind bu defee dinañu dimbale ñun ñi nga xam dañuy commencé li nga xam mooy làkkub turki. ok bi njëkk am tey bi ñu njëkk am mooy neredesin neredesin mooy fan nga nekk. ok nere moom mooy fan ayna wala u ci nasaraan. ok tontu bi mën a nekk evdeyim wala okuldeyim wala ishteyim wala hastanedeyim wala yoldeyim wala sinemadeyim. neredesin mooy fan nga nekk bu toot ne evdeyim mooy maa ngi ci kër gi. ok evdeyim maa ngi ci kër gi wala okuldeyim okuldeyim maa ngi ci l'école bi wala ishteyim maa ngi ci place liggéeykaay bi. ok fil amal au travail. léegi wala xastaane deyim mooy maa ngi ci l'hôpital bi. ok wala yool deyim mooy maa ngi ci yoon bi. ok wala cinéma deyim maa ngi ci cinéma bi. ok neredesin evdeyim okuldeyim ishteyim hastanedeyim yoldeyim sinemadeyim. beneen bi ci topp mooy ben evde değilim şimdi işteyim ben evde değilim şimdi işteyim. loolu mooy lan ben evde değilim mooy nekkuma ci kër gi waaye fi mu toll nii maa ngi ci palaasu liggéeykaay bi. şimdi moom mooy fi mu toll nii al aan. ok bi ci topp mooy annem mooy sama yaay. baabam mooy sama papa. ok mu ne annem bugün evde değil annem bugün evde değil mooy sama yaay nekkul ci kër gi tey. ok bugün moom mooy tey al yawm. ok bi ci topp mooy okulda mooy ci école bi wala ci école bi ishte mooy ci palaasu liggéeykaay bi au travail wala fil amal. hastanede mooy ca l'hôpital ba. ok léegi bi ci topp mooy bu akşam neredesin fan ngay nekk ci ngoon gi. ok mu toon na ko bu akşam evdeyim wala bu akşam ishteyim. bu akşam evdeyim mu ne ko ngoon gi de maa ngi ci kër gi wala ngoon gi maa ngi ci liggéeykaay bi. bu akşam ishteyim. ok bi ci topp mooy sen evli misin mooy ndax yow marié nga. ok evli moom mooy marié. ok mutazawij ev bu dee moom doom moom mooy kër mais evli moom mooy ku marié. mu ne ko sen evli misin ndax yow marié nga mu ne ko evet evliyim wala hayır evli değilim. sen evli misin ndax marié nga evet evliyim waaw man marié la wala hayır evli değilim mu ne ko déedéet man marié wu ma maanaam célibataire la kon. ok beneen bi ci topp mooy senin çocuğun var mı ndax am nga ay doom mu ne ko evet benim çocuğum var mu ne ko waaw am na ay doom wala hayır benim çocuğum yok mu ne ko déedéet aw ma ay doom. senin çocuğun var mı evet benim çocuğum var hayır benim çocuğum yok. ok bi topp mooy sen yorgun musun ndax dangaa sonn evet yorgunum hayır yorgun değilim. sen yorgun musun ndax dangaa sonn evet yorgunum waaw man de dama sonn hayır yorgun değilim mu ne ko déedéet sonnuma. ok bi topp mooy sen aç mısın ndax yow dangaa xiif mu ne ko evet açım waaw man de dama xiif wala hayır aç değilim
déedéet man de xiifuma. Sen aç mısın? Evet açım. Hayır aç değilim. déedéet man de sonnuma. beneen bi topp mooy sen evde misin? Sen evde misin? Evet evdeyim. Hayır evde değilim. Sen evde misin mooy ndax yaa ngi ci kër gi mu ne ko evet evdeyim waaw maa ngi ci kër gi wala hayır evde değilim déedéet nekkuma ci kër gi. ok kon loolu leen loon tey di leen jox di daje beneen yoon. هذه الأيام تحلو بالرضا قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر